أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu te di leen ziyaara ci weeru tedd wi nu dugg rawatina ci fan yi ñu toll di ñaan sunu boroom defal nu tawfeexuk nu màng mbooleem aw yoom te jéggal nu ci sunuy rëcc-rëcc yi te jàppandal nu ci sunuy mbir di ñaanal bokki jullit ya nga xam ne ñoo nekk ca Palestine suñ boroom dolli leen a defal ndimbalam ci seen kawi noon te defal leen ngañaay lu bir di ko ñaanal it bépp jullit bu nekk ci ay jafe-jafe tomb bi nga xam ne moom lañu fas yéene fàttalanteeg tey mooy ngëneelul fukki fan yi nga xam ne ci lañu dugg nii mu tàmbali bërki démb tey di ñaari fan muy fukki fan yu bari ngëneel te barkeel lool sunu boroom bi nga xamee ne mi ngi xamle li mu weer yi dafa wax ne li mu weer yi fukk lañ ak ñaar waaye nag am na ci ñeenti weer yoo xam ne dañu leen a wormaal maanaam ay weer yu tedd lañ yoo xam ne kenn du ci tooñ sa bopp képp ku yeewut am xel rek doo ci def luy waral yaraanga ba ci jamono yi ceddo ga sax nga xam ne duggaguñu woon ci lislaam ñeenti weer yooyee dañ koo wormaaloon duñu ci xare duñu ci yëkkati jenn fitna inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinul qayimu fala tazlimu fihinna anfusakum fukki fan yi nag di ngëneel ci biir ngëneel ndax weer wi nga xam ne ci la nekk di weeru tabaski benn la ci ñeenti weer yooyu yi mu wax te it mooy mottali ñeenti weer yooyu ndax ñeenti weer yooyu ñu ngi tàmbali ci weeru tamxarit nga xam ne bu at mi tàmbalee rek suñu borom da ko tàmbaleek weer wu ñu wormaal muy weeru promotion niñ ko mën a waxee ci jullit ñi waaye bu ñu demee ba mu xaaj mu tegaat ca weneen weer woo xam ne it weeru promotion la muy weeru ndeyi koor di weeru rajab buñ demee ba nga xam ne nag at mi ngi toll ci jeex mu jël ñaari weer yoo xam ne ñaari yépp weer yu ñu warmaal la sësale leen muy weer wi ñu génn muy dil qaada di diggi tabaski ak weer wi nga xam ne moom la ñu tàmbali barki démb muy weeru sil xijja ngëneel ci biir ngëneel yi nag mooy fukki fan yi nga xam ne moo ci jiitu mooy fukki fan yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne moo gën ci bisi àddina yi te it bu ñu demee ci alquran danañu fekk luy firndeel loolu ndax sunu boroom lépp loo xam ne giñ na ca rek day wane màggaayug loolee te ci alquran mi ngi giñ di wax ne wal fajri wa layaalin asr di giñ ci penktel fajar waaye it di giñ ci guddi ya nga xam ne ñooy fukk ya loolu nag li ëpp ci waroom xam-xam yi wax nañ ne guddi yooyee mooy fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski ba tey suñ boroom waxaat ci alquran ne wa yadkuru smallahi fi ayaamin maalumaat dee leen tudd yàlla ci bis yu ñu xam ya bis yooyee nag wax nañ ne mooy fukki fan yi nga xam ne ci la ñu nekk te loolu li ëpp ci waram xam-xam yi loolu la ñu wax
kon dundu jullit bi nga xam ne moom waxtu wu nekk rek dafa fees dell ak ay jëf yu baax yoo xam ne da koo war a def ngir mën cee am tanawu ci àddina ak ca àllaaxira kon jullit boobu yi moom càggante gu mën a am rek war naa fexe ba fukki fan yi moom bu mu bokk ci yi mi sàggan te it bëriwul fukki fan bëriwul yomb naa góorgóorloo lool kon na nga ci góorgóorlu bu baax bëri say jaamu yàlla ak say jëf yu baax jëlee nañ ci Seydina Ibnu Abbas yàlla na yàlla gërëm leen mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis ci bisi àddina yi yoo xam ne def ca jëf ju baax moom la suñu boroom di gën a sopp ci def ko ci bis yi ñu nekk. ñu laaj ko ne ko yow yonente bi yàlla bi ba ci jihaad ci yoonu yàlla mooy leen waaw ba ci jihaad ci yoonu yàlla jihaad li muy màgg-màgg ci diine def jëf ju baax ci fukki fan yi moo ko gën a màgg ba mu des nag waa joo xam ne daa dégg na ña ngay jihaad ci yoonu yàlla mu génn këram ànd ak alalam jépp dem jihaadi ci yoonu yàlla te dellusiwaatul ak dara buñ ko doon méngale ci aw yiw daal dañ naan waajoo ji kon moo koy xaw a dab ma min ayamin al amalu salihu fiha ahabu ila allahi min hadihi al ayam qaalu ya rasul allah wala aljihaadu fi sabilillah qaal wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bi shay. kon nag occasion la bu mag a mag ci jullit bi mu góorgóorlu ci ba di ci bëril ay jaamu yàlla te màggal ko lool. jële nañ ci ku ñu wax Abu Usmaan an-Nahdiyu yàlla yàlla gërëm ko mu wax ne gaañu baax ñi day am na ñetti fukk yoo xam ne daw ñu ko sàggan dañ ko daan màggal daan ci yokk seen pëstéef mu ne ñetti fukk yooyee ba ci njëkk mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor ak fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski ak fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru muharram muy weeru tamxarit. teyit jëf yi nga xam ne moom lañ ci gën a sopp nit ki di ko bëril waxtu wu nekk mooy mu cay bëril baatub seede ya wala ñu ne ba kalimatu tawxid muy baatub laa ilaha illa allah ak di ca bëril baatub allahu akbar ak di ca bëril baati taxmid ya muy waati sant ya nga xam ne jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama foo masaana toll ci madina bu fukki fan yi tàmbalee rek da ngay dégg sikkar yaak kabbar ya ca marsa yaak fépp rek ci dëkk ba muy riir ñuy wax naan allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd muy kabbar yoo xam ne kon bokki jullit yi mat nay bëril ci fukki fan yi rawatina saa yoo jullee farata ba noppi rek nga def ca loo man. fukki fan yi ñu nekk bokk na ci ay ngëneelam muy mbooleem xeeti jaamu yàlla yi da cee daje. julli mi ngi ci, woor mi ngi ci, saraxe mi ngi ci, waaye it aj màkka mi ngi ci. kon mbooleem xeeti jaamu yàlla yi rek dafa daje ci fukki fan yi te loolu néewaana muy am la sax amul feneen ci lu dul fukki fan yi rek. bokk na ci ay ngëneelam it ci la ñuy jooxe juróomeelu ponk ci lislaam muy aj màkka. bokk ne ci ay ngëneelam ci la bis bi ñuy wax yow mu tarwiya nekk muy bisub juróom-ñetteel bi ci weeru tabaski nga xam ne ci la ñuy tàmbali aj gi dëgg-dëgg nag. waaye it bokk na ci ay ngëneelam bisub arafa ci la nekk te mooy juróom-ñeenteelu fan ba muy bis boo xam ne bisub njéggal la ci mboolem bàkkaar yi waaye bisub goreel la ci sawara moom bisub arafa nga xam ne bu làqutoon lenn ngëneel moom fukki fan yi lu dul
làq gi mu làq bisub arafa rek konoon mu doy ko sëkk ngëneel. jëlee nañ ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu wax ne amul benn bis boo xam ne sunu boroom dana ca bëril goreel ay jaamam ci sawara ci bisub yawmu arafa. nee na bu bis boobee jotee suñ boroom day jege ay jaamam di puukare woo ci ñoom ca malaaka ya di wax naan sama gaa ñii dey ana lan lañu namm tey lu dul sama njëggal, kon nag jéggal naa leen. bokk na nag ci jëf yi nga xam ne sopp nañu ko lool ci xeeti jaamu yàlla yi nit ki di ko taxawal ci fukki fan yi muy woor. ku ko man mu fexe woor juróom-ñeenti fan yépp, bu ko mënul mu fexe ba juróom-ñetteelu fan ba ak juróom-ñeenteelu fan ba mu woor leen. bu ko mënul mu fexe nag góor-góorlu ba bisub arafa moom mu woor ko, ndax bis boo bii kat muy bisub arafa képp ku ko woor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom dana la jéggal bàkkaari at mi nga xam ne moo weesu, jéggal la bàkkaari at mi nga xam ne moo dëgmal si. kon nag loolu ëpp naa sàggane. waxu ne yukaffiru sanata al maadiya wal baaqiya, maanaam yawmu arafa képp ku ko woor suñu borom dana ko jéggal bàkkaar yi nga xam ne moo weesu ak bàkkaar yi nga xam ne moom la dëgmal si muy at mi wéy ak at mi mu dëgmal si. mbokki jullit yi, bokk na ci yiy bégloo suñu boroom di def ak cofeelam ci jaam bi mooy mu koy jaamoo ci jëfi jegeñ luy bañ a tënku rek ci farata yi, doonte farata yi moom bu ci nit ki yemoon sëkk mu doy ko, waaye nag di góor-góorlu ci nawaafil yi loolu day waral cofeeluk suñu boroom te it day yëkkati darajay jullit bi, da koy faral di ay ñaawteefam, waaye it day dolli aw yiwam. Seydina Abi Hurayra wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtisu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aadani la u'idannahu. mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla suñu boroom nee na sama jaam day du dañ ci di ma jegeñ lu ci jëfi nawaafil yi ba mujj ma sopp ko. su ma ko soppee nag damay daal di nekk ay noppam yi muy déggee, nekk ay gëtam yi muy gisee, nekk ay yoxoom yi nga xam ne moom lay ngëbee, nekk ay tànkam yi nga xam ne moom lay doxee. te it lépp lu ma ñaan dinaa ko ko jox, lépp loo xam ne sàkku na ma musal ko ci moom dinaa ko ca musal. kon nag moo tax jaamu yàlla ci farata yi am na solo lool, waaye nag liy dolli aw yiw mooy di ko jaamu ci nawaafil yi. kon nag nawaafil yooyu lépp luy jëf ju baax tàmbalee ko ci woor, ci julli, ci saraxe, ci dimbali doomu aadama, ci laabire ko ak dimbali ko ci ay aajoom ak i soxlaam, yépp ma nga ca biir. lu ci waay man na ca gën a góorgóorlu ci fukki fan yi nga xam ne moom la ñu toll. naka noonu it bisub arafa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam la ne bépp bis bu nit ki di ñaan yàlla suñu boroom mu ñaan ko ci bisub arafa moo gën. te nee na ñaan gi nga xam ne moo gën ci li ma daan ñaan ak yonente yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon ci bisub arafa mooy ñaan gi muy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. kon ñaan googi jullit bi bu ñu àggee ca bisub arafa ba na koy bëril. bokk na ci ngëneeli fukki fan yi ñu nekk mooy ci la ñuy tabaski, muy bisu fukkeel ba di bis bi nga xam ne moom it bokk na ci bis yi gën ci bisi àddina yi. ñi nga xamee noonu la ko Abdullah ibnu Qutin nettalee jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne inna a'zama al ayaami inda allahi tabaraka wa taala yawmu nahri thumma yawmu al qarri.
axrajahu Abu Daawud mu wax ne bokk na ci bis yi gën a màgg ci bisi yàlla yi wala bis yi gën a màgg ci bis yi ca fa sunu boroom tabaraka wa taala mooy bisub tabaski ginnaaw ba bis ba nga xamee ne moom la ñuy sax ca minan bisub tabaski nag jamono na ci dugg ba nga xam ne ngëneel yi ci nekk ak xeeti jaamu yàlla yi ci nit ki war a def ak yéene jim ci war a am loolu lépp jamono dugg na ci ba xaw koo yàq nga xam ne daanaka bu ñëwee moom nit ki dootul tarati dara lu dul rek nu mu def ba am xar loolu rek lay xalaat ak ya cay topp moo ne day bés la boo xam ne dañ ca yeggee nit ki dafa war a beesalaat yéeneem bu wér a wér yokkaat pëstéefam te xam ne lii ak jaamu yàlla la goo xam ne suñ boroom farataalu ko sax ci moom waaye da ko sunnaal ci moom nga xam ne bu ko mënee def ko baax na bu ko mënul wàcc na ko teguñu ko ci benn coono bu mu ci teg rek moo ko tegoo kon nag buñ ca yeggee na nit ki yeesal yéeneem te xam ne ak jaamu yàlla la bokk na ca yéene yooyee muy yeesal muy bàyyi xel bu baax a baax sabab bi nga xam ne moo taxoon bis bi am muy ab yonente yàlla bu jaayante woon ak boroomam ci xaritoog moom ba suñ boroom def ko ab xaritam suñ boroom doon natt xarit googi fan la toll ak cofeel ga muy woote ca moom jaaralu ko ci doomam ji nga xam ne moom la gën a bëgg te yàgg koo sàkku nga xam ne dem na ba toll ci at yoo xam ne bu fa nit tollee dañ naan kii moom am njaboot weesu na ci moom naka noonu it soxnaam it toll foo xam ne it bu fa jigéen tollee dañ naan kii am doom weesu na ci moom teewul suñ boroom xéewale ko may ko doom ju góor mu sopp ko lool suñu boroom nag doon natt loolee nga xam ne ci gént daal la tëdd suñ boroom xamal ko ne ko sa doom ji rendi ko muy lu doy waar nga xam ne géntug yonente yi moom ak wax yu la rek moo ak wax yu ñoo yem waaye loola moom ba mu amee moom tegu ca baat daal di xëy ngir wéyal bëgg-bëgg boroom moom boobee kon loolu li muy firndeel mooy cofeel gi mu am ci sunu boroom moo ëpp doole cofeel gi mu am ci njaboot ak ni mu ko yàggee xaar lépp kon sabab boobu bokk na ci li nga xam ne nit ki war na ko teewlu bu baax a baax ba bis bi bu ñëwee moom it ak cofeelam ci sunu boroom yokk waaye it bokk na ca la muy teewlu rek mooy sunna la ci ñaari yonent yoo xam ne ay xarit yàlla lañu wala ñu ne kenn ka soppeeb yàlla la ka ci jiitu mooy Seydina Ibrahim biñ doon wax léegi ka ca topp di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nag nit ki na ko def rek ngir topp sunnas ñaari yonent yooyu te bañ caa am jeneen yéene wala mu di ca rax leneen lu bokkut ak jaamu yàlla am na ay sart nag ak i àtte yu ca aju waaye ci tënk rek mooy daal képp ko nam ma def boo génnee di wutum xar na nga am yéeney jëndi am tabaski boo demee it di ko jënd na nga xam ne la nga war a tabaskee ci juru kër yi la bokk bu ko weesale lu dul juru kër yi kon ma ne su la tabaskee ginaar ak yu mel noona kon li ñu tabaskee mooy juru kër yi muy xar ak bëy ak nag ak gëléem bu ko defee it tabaski moomee na ca bàyyi xel bu baax a baax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ci ñeenti sikki yoo xam ne bu ca nekkee du matum tabaski bu ko defee nag fuqaha yi moom dolli nañ ca dolli ca waaye yooyu ñu cay dolli teewul boo maytoo ñeenti yi rek moom sam tabaski doy na lañ ca dolli nag boo ko mënee moytu mu gën a gën Bara ibnu Azib nettali na jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne yonente bi jógoon na taxaw ci sunu biir xamal nu ñeenti sikki yooyee mu wax ne arbaun laa tajusu fi dahaaya nee na ñeent yi moom daganul muy nekk ci am tabaski ba ci njëkk mooy al awraul bayyinu awaruha mooy xar moo xam ne dafa patt gu leer maanaam benn bëtam gisul wala ñaari gët ya gisuñu ba ca topp mooy wal maridatul bayyinu maraduha ñaareel ba mooy xar moo xam ne dafa tawat ju leer naññ nga xam ne koo gis day xam ne xar mi wérut wala arjaul bayyinu walhuha ba ca topp mooy xar moo xam ne day soox gu leer nga xam ne bu àndoon ak ay moroomi xaram di wëtti sax day des ginnaaw
ba ka ñeenteel nag mooy wal kasiratu allati la tunqi muy xar mi nga xam ne moom dafa yooy gu leer nga xam ne boo ko xoolee rek daanaka sax taxaw bu baax du ko man xar moomee matu tabaski kon ñeent yi na ci nit ki bàyyi xel bu baax a baax fexe ba moom am xaram ñeent yi moom bu mu ca nekk leneen li ca des nag yéen cay dolli geen bu dagg ak xar nopp bu xar ak nangam yooyu day mottali rek bu ñeent yi amul moom donte yee ña nga ca te amoo meneen xar sam tabaski wér na insha allahu taala yàlla na nu yàlla defal ak njëggalam te saanu ci ak njub wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin